gis yëngul ma gis acca nee na moo yóbbu yaayam màkk jërëjëf bu ndaw acca léegi ñu jekk de mbay léegi ñu jekk de Aspaye acca bu ndaw yëkkatil le départ est donné acca départ de la première course mbay voilà jekk na drapeau bi daanu na bu ndaw production Bougouma Gueye moo ko joxe voilà defe naa suñu juge yi ñoom ñëpp ils sont à pied d'œuvre pour mën a def jugement bu baax attention da ngeen di wër waa ku warul dinañ la éliminer képp ku warul dinañ la éliminer ñi départ ñu mbay attention c'est l'arrivée mbay nañ dugg hop ñaari xale yaa ngi nii de la ilaha ñu ngay labali ñu ngi ci ñaar ñaa ngi jëkkante kuy raw attention xala ilaha illallah xale ba waaw numéro mi ngi nii indi ko moo raw de na ñëw xëcc leen ko wallaay moo raw mbay xale bi raw na xale bu ndaw la mbaam mi mu war nag dafa xaw a ñuul